Vous suivez MBS TV Sénégal. Culture, religion, sport, information, société, politique. N'oubliez pas de vous abonner sur la chaîne et de cliquer sur la cloche de notification. MBS TV Sénégal, la chaîne pour tous. MBS TV, la chaîne pour tous. MBS TV Sénégal, dafa am émission bu reuy bo xamni moy Ada ak Tiossane. Ada ak Tiossane bobu nak lañu ñëw fi tay ji ci Simbu gu reuy. Simbu nak boko déggé moy Ada ak Tiossane. Nan lay démé buñ duggé ci biir da nga xam, ñëpp daanu xam lool ba mu gëna leer. Ma nga nak sama cameraman bu mag bi, le grand réalisateur Mass. Bismillah ñu dem ba ci biir. Ba lañuy dem dama jëk waxtaan ak ki nga xamni dafa bok ci organisation bi. Ni koy wax Abdourahmane Abdoukhadir Thiam ya yor lepp lo xam ni ngi jëm ci walu organisation Simbigi Simbigi noko gisse ak li tax Simbu gaja am ba yag ci gije ñu ni Simbu tambale wat na am bo gisse mbolo mu fi yam nga xam ni nit ñi dañu namone Simbu lan mo tax Simbu di toglu yag di am assalamu alaykum mbokk yi nok leen ziar di leen bëgg di leen jox seen wacc way man la pa Abdou Thiam dekk santhi ba bo gisse nak li lolu gaja am parce que non violence am xex yek xulo yi mo taxone préfet ni won dotul maye kan lumu autorisation biñu démé nak ba naxanté ak mom yalla def ni ki fi nek ni nu waxtaan ak mom ci walum culture mu nek nak ku bëgg culture yalla dimbali nu ba li am kon lepp mom la doon kay santé ta bo gisé li nu def ko dañ doon fataliku ñi nga xamni dañu jëna aduna mom muy ancien artiste yi ak ancien artiste yi dund nga xamni dañ leen doon décoré amna ño xamni dañ leen doon rendre hommage amna ño xamni dañ leen doon sargal mo waral Ali Mbub def lolu bo gisé nak mbolo mi li gëjë Simba li Simba gëjë am ba Simba amat mo waral li parce que li ni suñu ciosan la dañ ko wara décalat baña xulo baña xex nu bokk ndey bokk bay bu ngeen gisee am de tenir ñun dem ba tay ñom no fi nek pour mëna def sécurité pour mëna dara am lolo waral lolu deug la Abdou Khadir Thiam xamna ni bala Simbi gi tass fokk ñu delu soat ci yow mass nan dem ci biir ndax Simbi gi dañ ci rendre hommage ay artistes yo xamne dañ fi nekkon wacc liggey ak ño xamne ñong fi won di yëngu ba yëngo tunu mass top ma ci biir ñu sét Simbi gi liko waral deug deug Abdou Rahman Thiam contane nan lolu ñu ngi leen di ziar bu baax assalamu alaykum wa rahmatullah jappal may sey ma nga japp may sa bay mbro di gay na nyaay nyaay gay na nyaay alibiya kamom domi gay na nyaay domi gay na nyaay ci Simbi gi ki ma jëk daj moy Vie Diop le grand lion contana lol ci fekk le gi ma fekk le fi ndax Simbi gi tay ji dañ ci rendre hommage ay artistes yo xamni dañ wacc liggey di ci rendre hommage ay artistes yo xamni ñogi fi ñogi dundu waye dañ nek ño xamni dañ doon yëngu ba mu jigen ñu tek nak no gisé lu melni wa li am ci mbekté rek contane Aliou mom mom luma xewle rek fakk mo ñew fi ndax sama xarit la sama andondo la té tam limo def bëgg na ko torop té limu def rafet na torop musuma gis gaay ndugo ko def fi li dal ma nga sent ju gëreem lepp lo xamne ñaan nañu fi rek yalla naka yalla nangu té ndartam li nga xamne moy Simbu wara fi dé ndax ñun defa nan ba paré defa nan bamu ki ñew rek commencé lek mo rek waye jamm rek yalla defa nu jamm rek may sa lool dal lool non no gisé Simbu demb ak Simbu tay amna différence bu baaxa baax waye bu don sa sago lu bëré daan ko jëlé ci demb indi ko ci tay Simbu tay gëna muju neex xam nga même bu gënul neex bu demb it ñu gis ni dal Simbu lu am solo ndax suñu ciosan ba xam nga Simbu demb mom ñun dana amone pour la am fay la jox ko respect le respect bobu moy ñun bu ndé Simbu daana xam ñu no Simbal ñan la daana xam tam geew bi ñu dugg ban geew la daanu nek gaynde amunu genn waye daan nek gaynde go xamne bu ñu gisee da xamni ñun gaynul
waye non lu bari changer na nok bu jëk ba fas mo amone fas ay fas mo amone ganaw gi ñu def tiké ganaw gi légui dem na ba légui simba dañ kay bassé tu yëp amu fi won dem na ba légui simba dañ kay garder diga bassé lool amu fi won lool yëp mo dafa changer légui ndax jamono mo changer dama dafa changer torop bu changer fa nga changer andak mom ma gëna kontane fey job mi xamna mo démé ci kanam touti fokk mu délu soit ci yow am lu mëna laaj waye nak buñu waxé simba buñu waxé simba dañuy wax gaynde wax jatkat waye dañuy wax teugkat mo am teugkat bu mag bo xamni ambassadeur mam cheikh rafal ndaysan ki moy serigne cheikh ñang serigne cheikh da xalé yi dañ def lu rafet manam organiser simba bu reuy muy suñu ciosan di se rendre hommage ay artiste am dañ wacc liggey ak artiste yo xamni ñongi fi waye yëngatuñu no gisse mbir bi l'ambassadeur aladji may sek vraiment ñun ci lo ñun ñep so xun set delo ci na ciosan ñun ñi di ay doyen ñun ñep la jox ay diplôme sargal nu yegnu xali geewi teug sabar nak teug ka teugu yene teug mo xamni teug mu wër la ñu ñaan yalla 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 gudda sen fan sa sam len lepp lu bëggon ci ar yalla len ko yalla defa ci barkant bi yewi yalla may lu gudd fa nak wër yow ku bëgg ndar nga ku bëgg ar nga lo lo ñak ndar nak xaj kon sek yalla yalla gudda sa fan yalla la yalla teral man contant na sek bu ma gisse sama xel dal ma gëna contant ma mëna gisse contant dem ba ñi nga sand ci ñaari kaddu ndax bës bi reyna te bu ñu waxe simbu dañuy wax gayne way dañuy wax teug kan waaw wa may sé lu nga def amna solo lol ndax tay ji dama ni gayne gi di alimbouk dafa delo wat kessane ndaysan demb nak daf ñu defal ñun ñep lo xamni lu neex suñu xol ndax kenn ku ci ne dafa jox diplôme bo xamni wax deug yalla ma sha Allah alin dal da kay ñaan yalla rek fu mu jëm yalla na gëna dem bis kanam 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 yowit yalla jappale la ndax deug yalla ma sha Allah ndax yowit ma sha Allah ma sha Allah ma sha Allah jere jeuf ndaysan content done ci yende yokal len ñaan rek ma sha Allah okay mas wow tay ñu ngi fi ci simbi gi muy spectacle bu reuy bo xamni dañ ci rendre hommage ay artiste yu maga mag ndaysan bëssu tuddi borom lay tollal ñu tuddé ka nak honorable député Amine Tegey ci lool nak mu am ño xamni ño fi représenter elebo no gisse bëss bi ak ki nga fi téwal ban kaddu nga ka fi téwal wa jërëjëf muy sa ño ngi gëreum di leen sant honorable député Amine Tegey mo ñu fi yabal nek doomu jamm ga dimbalé khalilu jamm ga ciémi ku ko xol xamné ci am digé la bok tay bu amé bis bu melni tuttu ci Amine Tegey def bu gëm def lu contane man mom limay bëgg moy Amine Tegey dafa dëkk jamm ga di dimbalé ay jëru jamm ga pour man dama yaakaani lepp lu fi Amine Tegey ci jëru jamm pour man dama ni ñun la ko defal muy man di pa maaw di asan bi am nañ contante bu maga mag ci mom té itam ñom ci ñi itam da leen gëm di leen sant ay jeune lañu mënon def leneen organiser 72 heures jamm gën dox ciir Amine Tegey mo tax ñu def li lu def ni sant na leen gëm na leen té li ñi wax rek moy fi ñu tek sen tank buñ ci jog man may sa dama xaw compliqué tout mo tax mo gis xalé bo gis man nek ak ñom rek c'est que boy da neex nekkal man dal li ñi def ni yalla leen ci yalla japp dañu am ci ndaw ay ndam yu kawé sen jox ci barke sayyidina mohammed am tegey nak mom gërem na ciémi bu baakha baak ak ñom nuru gërem na leen torop ndax yeg yeg ñu am ci am tegey bu bari am tegey tamit doomu jamm gën lu mu am jamm gën moko gën wone nak ci lu ne koor gi lu ne def naka defal nanu lu ne defal tara ko ñu defal nanu ko ci koor gi tay tamit dañ ni ñak
turer borom te li lu amita ngay defal ni jur jeunu jam ga yann nu yalla may katam ban dundu ba fek ci parti Seydina Mohamed ko dana tortio to meuse yow mom suñu boss ga yana la yalla jappale te jox la ay tele yu yatu yar de nga yeen mu ci may liggey la da ngeen fi représenter honorable député Aminte Gueye beurene luñ koy maréné yu melni bi nak muy événement bo xamné événement bu reuy la no gissé taxawayu Aminte Gueye ci quartier bi ni wax jamm gën ak ci ndar d'une façon générale nga xana di am contentement ci taxawayu honorable député Aminte Gueye surtout côté jeunesse bi man dama nan slogan moy femme sociale femme développement mi ngi jouer partition ci ASA di dougal loxom ci groupement femme yi di def social tout récemment koor gi ñu passé dougal na ci loxom bu baaxa baax ci marmi du cœur yi ci jakkay yi ci daara yi ci juma yi mën na ni elle est incontournable mi ci côté bu ne mom honorable député Aminata Gueye té wax dëgg yalla ci social lay dox di def lu baax di jappalé ki di monsieur le maire Mohamedou Mansour Faye ci politique bi muy doxal fi au niveau de Saint-Louis mën na ni bu du won ak mom honorable député Lambaye Niaw ndax mom mo jëk mo mujj ndax ba daranul dara mom la won honorable député Aminata Gueye ba daranul dara mom la won di contane baxa bax ci tébiñ téw fi honorable mom ko xam rek wax deug yalla xam ni lolu yëfëm la mbax bu yëfëm la ñi la mel bëgg démo ñaar ci koor gi ñi la ko doxalé point de café yëpp dem na fa yëpp fa suugal café wax deug yalla jeune ñu bénéfice jamm gën testé yu jënd na duggal université ñu ngi xey di wacc lolu lu bax la xam nga juste dam di wax ni diko ñaanal yalla guddu fan ak wër ba lu mën ran bu doone bu gën gëmën ndax ñun amu lulu suñu jeunesse amu lulu suñu quartier lu jamm gën kon ñun bu ko gisé ku ñi jappalé dañ lay jappalé ñun tam di lancer appel jeune ñu del ci wa seen xel baaxa baax ñu xol ñu melni honorable Amde Gueye ñu taxaw jappalé ndax ñi ñoo mom jamm gën ñi ñoo jappalé jamm gën wax deug yalla ma sha Allah content de lolu jërëjëf mais action yi melni manam manifestation yi melni muy manifestation culturelle gëjë lañ ko gis ndar lu waral lolu ak lan lañ wara mëne ba nga xamni manifestation yi melni day faral di bëre ci ndar dal wa juste moy rek ñu fexé wañi violence bi ci ma dafa neex li dafa ma dafa neex may sa wax deug yalla te li sun ar la ñu ñoko mom li sun ciosan la kon li wa def nak moy xalé yi man la lass abé sama rakki sama jabaat sama doomi ñu wañi violence bi simigi ñu dajé fi kafré waxtaan li dafa neex ma sha Allah wa ñu wañi violence bi la wax deug yalla bu violence dañé rek wañé ko inshallah lepp dana jaar yoon inshallah contane nan lol ba jaara mbay assalamu alaykum wa rahmatullah ba jaara gëna la fekk ci programme way tay ji dafa nek programme bo xamni dana ci rendre hommage ay mbokk artiste yo xam dañu wacc liggéey ñeneen ñi waccu ñu liggéey way ñoo ngi fi way yëngatootu ñu danaka ci yëngatu bi ñu wolé nak war leen sargal ci lu melni simbu simbu muy programme bo xamni dafa bok ci sëri jassane tek tok nañu ay jamono yo xamni simbu amatul woon lan lañu wara mëna def ba nga xamni lu melni day faral di bëre tax di day dundal xol Alhaji Maissa jërëjëf Alhaji Maissa xam nga li lan mo ci gëna neex bi Ali Mbub ñëwé wax ma ni ma dañu organiser ben simbu bi nga xamné festival lay doon mais li ñu jëk def moy dañu wacce Kamil ñi nga xamni ñom lañ doon andal te yalla suñu borom jëlé leen fi man ka Ali loolu rafet na dé ndegate yo amna leneen lu mu lakh moy dem bi ñu ñëwé ndar ñu lañ fekk ñu leen di tegal demb bima ñëwé ñu gënë ben diplôme ñu leen doon tegal ñëpp jox leen mané Ali Mbub def nga li nga xamné kenn mësu ko def muy lu rafet li nak si dar la bok si ar la bok il faut que muy am ta xalé yi di nga tek ci yoon mais yow xam nga ni simbu bu jëk ak simbu légui bokul simbu légui ak simbu jëk bo ñëwé bo ñibé da ngay xamni simbu nga demone bay légui li xaw ya ko gëna xam kon xalé yi yalla na yalla délo ci parce que li dafa bok ci culture ndar dafa bok ci ciosanu ndar kon gënaaw suñu doom lañu ak suñu seut ñoo ngi leen di ñaanal ar bi ñu ne ku ci ne yalla nga ci gis sa bok ci barke sayyidina muhammad waaw waaw ki ay laaji may sa ki moy sama mak di sama xarit ki moy ousain ki moy talibé cheikh fall baye gor bi ki
moy talib cheikh ndigal borom kursi lima la bëgg waxal moy xalé yi li ñuy def ki mo leen ko jangal ki moy ousain joge ba kees ñew ño daan and ak mom fuñu mësa and moko toj ousain ki moy aladji meysse sek waaw waaw keur maam cheikh rafal bu lu wona maam cheikh rafal xarim reen ñu bi ben goor jitu goor fu la goor detti dabe dabe maam seydou mu jaay li du kenn yawon mu nu doon xarelo ben soxna doomu soxna du fi dess mas nay xibaat ak jebulum bëren yalla mi ko mom moko ni xadim mo la mom rasé ko jox ko sey pexe bamba ji bamuy door amnañu won du soré wa ñin won du soré seen doom jebuluna ma la wax lu ousain contane na ci yow ba nga nekké baye fall rek nga bax té li xalé yi def yegna ni amna lu bëre lo ci xam nan nga gisé nak yëngu gi ngeen daan yëngu demb ak yëngu gi nga xamni xalé yi mom la yëngu tay assalamu alaykum wa senegal tay dama contane torop ndax dama joggé ties ñew fi ci sama dom ki di simbi ni di aliou mbub sama dom la ndax mako ngenté mak bayam la won ibou mbub mam père mo jur yaayam yaayam ben dom rek la muy ngeyta jur bayu xalé bi di simbi tay kon limuy def tosan ci mom te duko don kenn jangalu ko nak mais duko don aduna gep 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 ku fi nek man ma fi indi tak jabaru gaynde mako moderniser mais mamu xalé bi tay bamu dan tak simbu mom sol la won da dan rendi sega rek tak ay jajam mom amul gaynde amul jabaru gaynde amul seg waye nak dafa matul nit bu lo xolé nga xamni ki gaynde koku mom mam père mam biko yayam boté dafa taxani won bimu taxane ci alba da du koy tek comme mag yi ni nga def tek ko ne di taxane won ko ginaaw gaynde ga di dem guddigen gi di ñew famu tok nek fa moy ke param mu ñew fekk fa mam père dadi d'accord ak mom ni bof ko ba ci yak mu diko nampal ya jëne su xel gis mam père ak gaynde gi mu dadi daw laq ci laq laq gi tok fa ab dir ba gaynde gi mam père sous namp ba sous gaynde gi bayiko dal duggal ci lak bi yaayam dadi daw ñew jël ko gadi koy bor dadi daw sa kër ga ñew fekk fa borom kër ga neko ah ma de tay dafa am mbettel drop munako muy lan munako ah mam père mi de gaynde ko nampal munako ah munako waw munako ah lol de bu ko wax yeen waye na nga nopi ñu tok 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 ba ab dir ben bes ñu togu ndawal biñu togo ndawal di lek di lek di lek ba ci yag ñu jël yak ba door ko ci bol bi rek mam père sar chef di def lo xamne ken musu ko gis di def ay jalorem fofu lañu gisé mam père dafa mu commencé indi ay affaire yo xamne wa fofu la simbu sokk ko mam père ngom mo fi indi simbu mais ken indi wuko ki ken jangaluko simbu da ko don fi senegal ku fi nek jango simbu da nga bëgg simbu rek di simbu ku fi nek di simbu man ma la sakal jabaru gaynde bu bo fay la mam père jangal jabaru gaynde moy ku fi ñewon dem ki di sadio ndjay man mako tak papa ngom men magi amma sen man mako tak gaynde bay boy numero 2 mako tak jabar gaynde ndaga job do pap job mako tak gaynde dafa and ak simbu jet ak simbu ño and kon ma yegg ci lol ba lekh lol ba tay kon dama wax ni li sunu tosan la simbu ndep ndam lamb moy sunu tosan kon lañu bëgg xalé yi ñu defara toga yi jekala toga yi da xamne dembul nañ ko indi wat ñun bañ daan tak simbu heure bi daan fekk ñuy waja tas ndax 2h puis 3h dinañ fekk ci gow bi kon ba tay tamit ñu ngi ci yoon ndax lo gis rek dañ koy moderniser mais tay dama joggé Dakarou DTS ibu ewit ali ewit mo dama papa da ngay ñew tay bu tay lolu mo waral ma joggé tay ci suba ñew fi tay ko am contane torom nak ndax simbu jet mako yor ndax bobu ñu wax sal yalla muhammad wali muhammad ya nuru nuru ya nuru taala basiran digi digi mbé digi atumbe lam doko walam doko joko wala kandu wala sak makadebo sa ngay lek rap duma lek rap rapuma lek de ma di sa tib di mori ak ta mori fa qadarekum bi sifane biri tayni tayni adub adub barsun jangune barasun jangune jangune wal khaba ku penna la yalla ga gante na la muhammad darne rek darne ma khadabta adabalak la tarwata mem su kum sey ya momin no xol no xol no xol no xol no
gini gini tem jassa tem ya momin darne boyal morode boyal moy dakh gende mu dal daw ngane ko adabalak la torba tamen bul jassi ken dal ci man mi bayyi tamay ma di setib di mori ak tamori fa qadarakum bi sifane biriteini teini adub adub batun jangune baratun jangune jangune wal khaba lolu mo nek ci simbu il faut que mo am day dem no legui ndax dama wara jakar rog sama dom di legui inshallah legui ñun ousain daanu ñew ba ties sersi la yow bu nek ñu def to bo ñew ties fo taxawu ousain ngom lay latte ñu indi la ba sama keur ousain ngom boko taxaw yamal bop rek nga xol ñoy organisation bi ñoñu nak moy disquette yi nu ngeen gisee simbi gi ak organisation bi bu benen yone lan ngeen ci wara meuna changer mais avant tout damay nuyo lay magged la tuddu bok ci organisatrice fi bok ci ki Saint Louis théâtre groupe jam ñoo organiser simbu bi mais simbu bi mënu ci wax dara lu dafa neex ndax yaakar na simbu warna dépasser fi ndax so xolé Sénégal simbu mo fi nek sun tradition ak lam mais lutax ñu gëna valoriser lam té valoriser wu simbu lol jaaxal na mo té simbu yaakar na warna doon li nga xamantani warna dépasser niveau bi ndax amna ci simbu kat yo xamantani tay ci tay dem nañu ba nek extérieur té lol ñi ñëpp warna ci am part dal ku nek war nga ci gis sa bop ci simbu ndax simbu dafa war dépasser sens bi comme tay ci tay ñu koy organiser mo am nit ni mais violence rek lañ ci bañ simbu mom warna def xam nga simbu li taxal ñu arrêter autorisation yi mais dafa amone violence manam di xex ak yoy ñu gis coché ñew xex xex bobu te simbu fo la won rek fo bu deme bi nday xex dañ koy arrêter yan matukaay ngeen jël pour nga xamni yu mel non dootul am ci bi ndax gis nañ fi force de l'ordre ak yoy motax nak lu mel non motax ñu wo force de l'ordre yi comme policier affaire yoy non na jamm gën sel non heure bu ñu organiser ci muy jamm gën di au clair di yenen koñ koñ moy lolu heure bu organiser simbu da am violence te lolu ñi koy en général moy conseiller ak affaire yoy non ñom ñoy ñew di yaq comme test so leen imposé pour nous jënd ticket du ñu nangu jënd ticket dañuy bëgg dugg par force té lool du yoon suñu leen jaay ticket c'est pour que ordre am nak li dafa neex ambiance bi mom la ñëpp di bëgg mom la ñëpp di moy lool da mom la ñëpp di enjoy lool da lay ñaan yalla content nañu da ñi sétan dañ ko wa gis nañ suñu bop ñëpp gis nañ ci seen bop mas ñoo ngi taxaw ak mbayeng ku bëgg ar bëgg simbu lool mbayeng mo gisé simbu gi tay ah simbu gi neex na dé ma sha Allah simbu gi mom neex na trop may sa sék xamna yu melni bu doon sa sago chaque jour day am ci jamm billahi ambiance xana jamm gën dafa neex dé ma sha Allah mo tax man ñom rek lay top simbu am rek ba dem jaxna tak billahi ñoo la gëna contane kon nak mu doon sen émission Adak 60 tay ji nak ñu ñëwon ci ben simbu gu mag go xamni groupe jamm and ak Saint Louis théâtre don rendre hommage ay artistes yu mag yo xamni ño fi nekkon wacc liguey ak artistes yo xamni ño ngi fi batay te yeungatotunu ño ando nak ak Mass le grand réalisateur ngeni top fi ci MBS TV Sénégal l'homme s'appelle Maïssa Seck alias King Seka ñu len tax dajé benen yon ci benen émission bo xamni Adak Tiossane lay don bi lamb la bi nak simbu la waye daan dem ci lamb daan dem ci yenen ak yenen jeureujeuf Mass yalla sa loxo wër jajeufal len ci tewlu bi fatali len gen abonné ba ci cloche de notification bi ngir dara bañ len rëccu ci suñu programme.